gis nga Macky Sall lii muy jaay dooleem gi billaahi wallaahi tallaahi ku ni sama yoon nekku ci. gis nga Macky Sall lim ñu def ñun waa Sonko ñi ak li mu def Sonko amul kenn ku ko të Sonko ko tëwoon te instant yi wax dëgg yàlla gis nga li mu ñu def du ma ne nag jaay nañ doole mais bu fekkee li mu gis Sonko bu ko amee keneen kuy wax mu teg la ci def lu ko neex jaay askan bi doole waaye mu jaay ñaa xam si ñoom nee nañu woon sama yoon new ci mu jaay leen doole comme ni mu ñu jaay doole mbir bu amee ku nekk bu téyee loxoom ni sama yoon new ci tamit bis dana ñëw sa yoon nekk ci bis dana ñëw man nag gis naa am na lu ma gis xeex bi mënta ñàkk ndax Macky Sall dana ñëw imposé ku ko neex muy Amadou Ba fal ka par la force boobaa yéen ñëwoon sama yoon new ci seen yoon dañ ci ne réew la muy doxee opposition bi